njabootu sëñ Daaru Asan gépp ñoo ngi lay siyaare ci bis bi tàmbale sëñ Abdou Khadir Ndiaye ak ki rakam ak njabootu sëñ Daaru Asan gépp góor a jigéen mag a ndaw ñoo ngi lay siyaare te di la jaajëfal te di la safoo tey sant tey bég ci bis bi ndax woote kër sëñ Daaru Asan rek ñu nga woote ndax Cheikh Ibra amuñu lu may Cheikh Ibra te mooy lépp mooy Cheikh Ibra xanaa kaddu gi moom am nañ ci yéene lool waaye lottu nañ ci wax ci kanamu ku baax ki xanaa sant gërëm ñaan soxna Mbène Ndiaye ak njaboot gi mu àndal ñëpp ñu ngi lay siyaare te di la jaajëfati xam naa dina jox kaddu gi Alxaaji Mayib Ndiaye mu def ak leer ci bis bi bisimilah sëñ Mayib. kon sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu daa ngi yëkkati kàddu gi ci turu sunu kilifa gi ñu àndal muy sëñ Daam Ndiaye mi nga xamante ne moom la ñu àndal jógee ca bokki njare yi muy askanu maam Demba Njare yëpp tey ñoo fi dajee ci quartier bëgg waam ba soxna Mbène Ndiaye moo yore liggéey ba ci Gédé ak ci forage nga xam ne njare yëpp ñoo dajee tey ak commission bi nga xamante ne ñoo doon liggéey téere bu mag boobu nga xamante ne moom la ñu indaale ne muy lënkale silsila gi am ci njabootu maam Demba Njare yëpp te ku ne xam maam Cheikh Ibra nam ca demee mook sëñ Daaru Asan mbokkam ma ba tax na téere bi ump la ndax xam nga fañ ca jaar ba fañ ca toll ak si fii waaye nag bis bi nga xamante ne day bis boo xamante ne yaa ngi ko yëkkati wala sa wajur yëkkati woon ko di ko defal njukkal maam Seydou Ndiaye ci maam Jaar Buso loolu day mel ne kon askanu Njare lañ koy defal ndax maam Seydou Ndiaye ku ko tudd rek mënu fooy jaare fu du jëm ci dellu ci Njare te téere bi mooy téere bi nga xam ne ca Demba Njare nga xamante ne 1593 ca Samba Amari Ngoone Fall ca la jóge woon di wàcc ba fi ñu toll ci ñu toll nga xam ne 2000 nga xam ne juróomi téeméeri at da koy jege ba boog li koy manqué du néew muy askan maam Demba Njare bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko te Seydou Ndiaye bokk ca meññ maam Cheikh Ibra meññ maam Saliou Fall ak maam Astou Diop yow nag ngay koo xamante ne ku bëgg mbokk googu nga ku bëgg a dundal mbokk nga loolu tamit loo xamante ne mag ñi bàyyi woon nañ fi li nga xamante ne mooy ay jeexantal yu bari nga xam ne kenn koo ci gis da nga fekk ay turandoo yu maam Cheikh Ibra fekk fa ay kóllëre yoo xamante ne ca maam yi ba ci sunu jamono tey jii loolu nag lii da koy jëmmal di ko dundal yéen na ngeen safoo ko lool te bëgg ko lool ndax xam ne nit amulul ay bokkam loolu nag mooy kon njabootu sëñ Daaru Asan gépp ak mbooleem njabootu Njare gépp tey jii ñoo fi teew ci turu kilifa yooyu ma wax soxna Mbène yi xam ne moom jàmbaar la ci liggéey boobe ak ndaw ñi nga xamante ne ñoom lañu àndal ñu bëgg a dundal mbokk googu fas yéene ànd ak yow ci liggéey bu màgg bii nga xamante ne dañ la ko bàyyee te dénk la ko te nga di ko yëkkati ñu ñaan su borom ba defal la ci tawfiix defal la ci ndam te ñu fas yéene ko ànd incha allahu taala ba keroog ñu daje ak mag ña loolu mooy kàddu yi nu mu gën a tënkoo noonu lañ ko waxee woon waaye askanu Njare yëpp moom ñii ñu la fi teew ndax mooy commission bi nga xam ne ñooy liggéeyal téere bi bañ ko liggéey ba mu sontu tamit ñu wan leen ko ngeen rafetlu ko ba bëkk démb lañ doon def dédicace nga sol sa tànk ñëw ba ca jataay ba loolu rek ëppoon na ndax boo yeble woon rek mu doy waaye gis nañ la ci jataay ba nga ñëw fa teew fa kon loolu ñu ngi koy sant bu baax ci askanu turu Njare yëpp yabaloon sëriñ Malick Sarr mii mooy itam mu fonk loolu waa Njare ndax xam na li ngeen demee ak li nga xamante ne mooy bëgg ngeen ci am kon ci tënk bañ a guddal soxna yaa nga ne ñoom ñëpp ñëw nañ commission bi tamit mooy ñi nga xam ne ñoo jëmal téere bi kon kenn desut Njare yëpp ñëw nañ ndax lii nga yëkkati ñoom nga ko yëkkatil te dañ ko ànd ak yow ci biir ak ci bit incha allahu taala ñaan nga gudd fan li maam Cheikh Ibra yore jëli ko ci Serigne Touba bu la ci kenn ëppale lii maam Demba indi woon mooy itam ci Njare itam bu la ci kenn ëppale ci barke maam Cheikh ci barke sëñ Daaru Asan ñu ngi sant bu baax tey gërëm jërëjëf waaw yaaru baax Fall ci bis bi di la jaajëfal di siyaare bokki fi tooy yëpp ci kàddu yu may bi sell yu tedd yi rek ak bokk yi noonu mu ko waxee noonu rek la askanu maam Demba yëpp ñu ngi lay nuyu te di la siyaare ci tur suñu Abdou Khadir ma fi nekkal suñu Daaru Asan Njaay kon sëñ bi sant na bu baax gërëm nañ di la jottali nu yóbbu itam sama najaay Abdou Maram dafa nekk bitim réew moo tax waaye mu ne ma sama cant nag ma ko jottali sëriñ bi sama najaay Abdou Say itam mi kilifa kër Seele Njaraxo noonu moom itam mi ngi lay nuyu bu baax bëggoon naa ñëw wante xat-xat yi jàpp ko ba mu mënut a ñëw mu yabal ma maag ñii ma àndal ko itam ñu ngi lay fàttalee dëkk bi nga xam ne itam ñoo ko bokk ñun ñëpp sa maam sell yu tedd ya tëdd fa muy Njare kër Seele wàq yi kon ci big ci guddi rek woo nañ ma ne barab ba ña ngi koy defar ci yoon wa ba sotti nañ carrière ba nag fàkk nañ ko ba sotti carrière ba kon ña nga ca kon nag ñaan Fall nga ñaan ci barke bis bi mu àgg ak jàmm te man dëkk ba nañ ko bëggee ci fànn yëpp lépp dëkk di am rek dëkk ba am ko kon nag ñi la ñaan itam fan gudd lool suñu borom sàmm la te wéral njaboot gi barkeb Cheikh Ibra barke maam Daaru Asan Njaay asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim
asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi waaw ndongal Ibrahima Sine mu dikk rek di siyaare sëñ Cheikh Bintu Fall mi moom sëñ Modou Ablaye Fall moom maam Ablaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall ci bisam bii muy defal sunu maam Seynabou Ndiaye mi nga xam ne maamu na ci ñaari yoon nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall mi maamu na ci moom njare yett yoon nga xam ne sunu maam Seynabou Ndiaye moomu nga xam ne ci njare nim ci maamu mooy maam Demba Njare mi tax ñu wax njare moo am ñaari doom ku ñu wax Amarum Naar ak Samba Suuna maam Cheikh Ibrahima Fall maamu na ci Amarum Naar maamu ci Samba Suuna bu dee maam Seynabou Ndiaye mi nga xam ne moom mooy borom bis bi da ngay wax maam Demba mi tax ñuy wax njare moo jur Amarum Naar am ñetti doom ku ñuy wax Njaay Naar Awa Jéey ak Paate Awa Jéey ak Mayib Awa Jéey nga ne Paate Awa Jéey moomu moo jur ku ñuy wax Samba Awa Paate jur maam Balla moom jur maam Soxna Balla dem ci kër ku ñuy wax maam Mayib Xuja Mbay ci Mayib Awa Jéey la bokk bu ko defee maam Soxna Balla moomu wax nañ ne ba maam Mayib Xuja Mbay nelawee la dem ci kër maam Balla Faagi am fa ñaari doom ku ñuy wax maam Ndiaye Soxna Balla ak maam Seynabou Ndiaye di waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall maam Assou Diop bu ko defee noonu la bokkee ci kii bi njare gi bu ko defee maam Seynabou Ndiaye moomu maam Balla Fall gi mi ko waajuróom maam Ndiaye Fatma Guèye ko jur Ndiaye Fatma gi Ndiaye Naar Awa Jéey Amarum Naar maam Demba nga xam ne noonu la bokkee maam Cheikh Ibrahima Fall ci Paate Awa Jéey la maam Seynabou Ndiaye ci Ndiaye Naar Awa Jéey kooku noonu la bokkee ci njare gi di mbokkum njare yëpp bu dee maam Cheikh Ibrahima Fall boo ko dikkee ci Samba Suuna da nga naan maam Demba moo jur Samba Suuna jur Bakar Waxe jur Abdoulahi jur maam ma Njaay Fatim Ñang Maar moomu am ñetti doom ku ñu wax Njaay Pàq Maram Cooy ak maam ma Lawin Maram Cooy ak maam Sayar Maram Cooy bu ko defee maam Sayar Maram Cooy mii wax nañ ne moo jur maam Njaay Fatma Jaara di waajuru maam Moor di waajuru sëñ Daaru Asan bu ko defee maam Njaay Fatma Jaara moomu moog maam Roqe Njaay mi nga xam ne moo jur maam Mout Fall Roqe di waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall ñoo bokk baay maam Sayar Maram Cooy kooku noonu la bokk ci njare gi nga xam ne maam Moor mi waajuru sëñ Daaru Asan ak maam Mout Fall Roqe ñooy doomu bàjjan ak doomu nijaay kooku noonu lañ bokkee ci njare gi di mbokkum njare yëpp nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall maamu na ci njare yett yoon maam Seynabou Ndiaye maamu ci yaar yoon kooku mooy ne bisu tayam bi ñoo ngi sàkk ñu ñaanal mboolem julli yëpp lépp luñ fi ñaan sun borom nangu ko dañ yàgg ko fekk ay déwén yu bari sëñ Cheikh Bintu Fall mi yàgg fi lool ñu yàgg ko fay fekk ak mboolem julli yëpp noo ngi jégalu ñëpp di baalu àq ñëpp te xam ne téere bi loolu rek moo ci nekk kon nag noo ngi jégalu ñëpp di baalu àq ñëpp jërë ngeen jëf. di leen sant bu baax a baax ndax li ngeen def ñun ñi la war ndax aw askan lu ci Yàlla boole noppi ngeen dajale askan wi ba mu nekk wenn askan ñun boobu di ko waat fekk si waaju jébbalaaju téere bi wan ñu ko kon ñun ñii la war waaye nag loolu nag ñu ngi ci sant bu baax a baax ndax démb ñor gu ma bis bi ñor moo tax ma ànd fa ak sëñ Malick mi waaye fekk booba sëñ Bass sëñ Abdou Khadir ma làmboon ko boor yi bëggoon ko siyaare ji mën naa ñëw gën a takkusaan far moom it mu làmb dama woolu te yëgoowuñ dama ba ndawal na sëñ bi da nga ñëw gën a takkusaan mu toog dama xaar démb waxtu la jógee fii moom it waaw une semaine tisbaar àjjuma ji la ñëw fii mu ñëwee foofu fekk ma toogatu ñu fekk sëñ bi doon wax sax nu mu doon sëñ as bi laa fekk mu doon leeral téere bi wa ginnaaw bi ñu noot timis ma naa daw foofu dëppaat faro am ñu ma xaaraat fii ma bàyyi fa sëñ Malick mii ne ko lu ma fa mat a kii na ko taxawee sëñ Malick nag ñaare lu xew ci bokk gi moom laa yebal ne ko demal taxawal ma boo noppee ñu ànd mën faa dellu waaw waaye nag li nga xam ne daal li moom dal na xel baax a baax ndax aw askan moom waxtu boo xamante ne mais bind nañ ko ci ab téere aw askan moom noppi naa tasaaroo noppi naa tasit nag ndax askan woo xam ne ci téere lañ ko bind moom néew na luñ koy def waaw néew na ndax Sénégal gi boo ko xoolee kat
askan yi yaatu nañ waaye néew na nga gis askan woo xam ne dañ ko bind ci téere am na maam Demba Njare mi ci laa ko gisee xëy na sax ñàkkul am na ci yeneen askan yi waaye maam Demba Njare moom ba moom siiw na waaw te Njare moom ku nekk xam na ne duma suñu maa wax ne Njare mooy Sénégal waaye Njare moom boo génnee ci Sénégal li fi des du bari waaw ndax su ma nee Njare mooy Sénégal te tudduma ñeneen ñi damay tooñ waaye nag Njare moom boo génnee ci Sénégal li ci des du bari waaw ndax tey mbokk ma tudd day dellu Njare waaw bu dee fii fi Tuubaa boo tuddee sëñ Daaru Asan rek day doy sëkk waaw lii na sant naa ci yàlla bu baax ndax sax keroog fan yére màggalu sëñ Daaru Asan gi bi ma fekkee fee ci Allemagne keroog man mii lañ jox kàddu gi ne ma naa waxtaan ci sëñ Daaru Asan fekk sama mbokk ma fa nekk bàyyi sëñ Ousmane man la jébbal kàddu ga ne ma segam kat fekk bis bi fekk dara fi lépp mi ngi sa loxo kon nag loolu ak mbokk rek moo ko waral waaye loolu sant nañ ci bu baax a baax nag kenn daal ngeen xam ne moom seen kër yi nii ndax fii ngeen ñëw kat sëñ Ablaye Fall Ndar mi kat moom daa ni Cheikh Ibrahima Fall bokke si Njare noonu ni la sëñ Ablaye Fall Ndar bokke si Njare xam nga sax am nañu wax sax ne sëñ Abdou Maram lañ ko tuddee am nañu wax loolu sëñ Abdou Maram waaye boo xoolee soxna ab jigéenam muy soxna Roqee Fall mu tam bokk ko sëñ Ablaye Fall Ndar ndey ak baay maam Roqee Njaay lañ ko tuddee moom la ko maam Seex tuddee maam Roqee Njaay moom la ko tuddee boo jëlaatee kon nga jëlaat sëñ Fallou Fall moom mooy seen mag ñoom ñett maam Fat Fall Wade di seen wéjur Fat Fall Wade moomu bàyyam moo sant Wade waaye ndeyam Njare ko wul dëkk soxna ñu ko wax soxna Astou Ndiaye Njare waaw ba suñ tuwaa yeewee maam Cheikh Ibra si wëlbuti aw liggéeyanam da nga demal Njare nga jël say bokk sampe ko kër wax sëñ bi daana def noonu soxna Astou Ndiaye Njare la jël soxna Fat Fall Wade la jël muy doomu soxna Astou Ndiaye Njare yàlla dogal nag fekk maam Cheikh bi ko sëñ bi yebalee moom yeewu ndar la ko yebal waaye ba mu demee Ndar it li joxoñ bu ko sëñ bi joxoñoon muy soxna Fat Fall Wade di doomu soxna Astou Ndiaye Njare dëkk Njare bàyyam dëkk léppam dëkk fa kon joxoñ boobee ko sëñ Tuubaa sax ko ca tegal ne ko na nga dem Njare sampe fa kër ndax kenn gënu leen a sell kenn gënu leen man alxuraan ndax dinaa loolu la ko wax waaw Njare sa kër ndey kon nag loolu jar na sant yàlla bu baax kon tey bu demee ba bisub soxna Seynabou Ndiaye bu nga fàttaliku mu ci sant soxna Jaara Buso loolee dem ba sëñ Modou Abdoulaye amal ko kon dërëm bi génnul gaal gi lu wate bi rombul yoonu ndax sëñ Modou Abdoulaye maamam boo jàppee maamam Njare lay dellu boo ne Fat Fall Wade rek loo cee teg Astou Ndiaye Njare nga cee teg ñu Njare waaw kon nag lii rek moo war a am wëlbatiku baraw ma Amadou Fall Roqee mais moom it ba mu ko ginnaaw bëgg sëñ Ablaye Fall Ndar njëkkee liggéeyal la ko sëñ Ndiaye Baye def ay seng bëri ko sëñ Ablaye loolu war na ko ndax xam na ne kii muy liggéeyalu barabum nijaayama maamam la waaye nijaayama te moom sëñ Ablaye Fall Ndar loola ba loolu demee ba jëmi jamono maa Os Fall Njare ñëw liggéey ko ndax war na ko ndax xam na ne kii maa Os Fall xam na ne kii maamam la nijaayama maa Os Fall Njare waaw soxna Os Fall kon demee ba liggéey ba kiit sëñ Modou Ablaye mi am ndigal sëñ Modou Aminta sëñ Cheikh Jëmb Fall daan yàlla loolu leeram liggéeyaat ko ba mu mel ne sant ko taalibeem Sidi Gise Jóob mu taw feexal ko Sidi Gise ndax loolu ndimbal la Sidi ndax loo xam ne ñëpp mën nañ koo def ku ne mën na koo def ñu sant la ko dañ laa dimbale waaw ndax maam Demba Njare rek li am ci sët kenn si ñoom rek mën na koo liggéey ba mel na war a mel waaye nag ki nga xam ne moom yàlla jagleel nag mu jaare ko ci moom muy Sidi Diop daa am dimbal rek tey nag askanu Njare yëpp la ko defal waaw kon saga kon
ñaari bunt yooyu yëpp daal muy maam Seydou Ndiaye ak maam Demba ak maam Amadou Fall Roqeya dañ bokkaat si njare mi ngi nii waaw kon ñooñu ñëpp yàlla suñ borom du juum ndax bi mu koy dénkaane waat it borom kër gi la ko dénk muy sëñ Modou Abdoulahi nga xam ne sëñ Modou Abdoulahi léppam njare la waaw jërë ngeen jëf kon nag sëñ Malick ñu leen sant bu baax ñu leen jaajëfal ndax xataay waxtu bi waaye dinañ yóbbu sa saal bee ñu añ añee ba noppi na bu ko defee boo mel neen loo ci dool rek waaw nga dolli ko xam naa kon mooy mbokk mu toog fi biiri bokkam ndax li saal ba leen di fees ak waaw soxna si waaw loolu moom kay wax dëgg yàlla tubaarkàlla dañ ci sant sëriñ bi di leen ci sant nag yéen ñëpp di sant sunu waaja Mbay Daba di ko ñaanal yàlla dolli ko gën koo dolli ay leer toogaayub sëriñ bi mooy toogaayub nit ci biir bokkam ndax fa la saal bi li ma doon bëgg a wax saal bi ak kër gi li muy fees tey bi ngeen toogee fii daa waaxu jóg ci seen biir ñëw toog fi néew leen woo leen ñu ñëw ma wax ak ñoom bàyyi dafa waaxu bàyyi li mu ñëpp waaxu dikk fi yow nit nag day bëgg bokkam waxoon naa leen ko keroog nit su bëggee boppam day bëggee bokkam yéen di ay bokkam waaye na ngeen ko jàppale ndax lii mu doon wax nii bala bu Amadou Fall Roqee bii biñ ko liggéey ba mu yegg ci sëñ Modou laay tàggoo Serigne Cheikh Jëmb bi mu noppee mu ànd ak man mi yàlla dimbali dama ca xéwal ma bokk ca ña mu àndaloon ñu yóbbu caabi ji di ko jox Serigne Cheikh Jëmb dafa war a am sukki fa kanam ni ko sëñ Modou laay kat dafa laa tàggoon di liggéey bala bu Amadou Fall Roqee ba yàlla dafa ñu di ko liggéey ba ci digg ba mu wàcc waaye nag ñun ñu fi bàyyi yàlla dafa noppi ne caabi yaa ngi nii sëñ Cheikh Jëmb téye caabi yi ba yàgg bu fab ko teg ko ci ay loxoom ni ko ci la mu ñu ma géey ni ko sëñ Modou laay sa bàyyi kat moo màggal maam Seynabou Ndiaye moo liggéey xabru Amadou Fall Roqee ba te nit day ak bàyyi rek la am kon njare lépp ak sa loxo boobu mu nekk nag yéenay waa njare na ngeen ko ci jàppale moom itam bu jàppale leen ngeen bokk rek man nag li ma gën a bëgg tax ma bëgg njare mooy Mbay Daba sama xarit la woon sama lépp la woon moo tax man ku ma gis ko sant Ndiaye baa nga dëkk njare rek dafa laa def ni sëñ Cheikh Bintou Fall bii waaw ñun daal Fall mu amatul lu ma wax ndax bu fekkoon ni dañ ko jokkoon a wax waaye comme ni mu wax bu ngeen kii doo bu doppee bu fekkee ni mën na noo am leen luñu ci wax den ci gën a kii du bari ndax njare noonu mu ko waxee bu demee Alaaji Malick bu demee sëñ Cene ba maam Ceerno Birahim sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sëñ Dame Abdourahmane Lo defe naa Sénégal li mu ko waxee woon boobu ko di lim dinaa fi yàgg Sénégal gépp bokk sëti maam Demba Njare lañu kon nag loolu doy na sëkk yàlla na yàlla dimbali nu jégg lu baax Fall. asalaamaaleykum. nee ñoo ngi ànd ak sëñ Dan Mbakke mu Mbaye si Xadi ak sëriñ Xaadim Mbakke Balla Joor ak sëriñ Xaadim Mbakke moom sëñ Sa Imaam sama xarit nee nu ñëw ci ñaari anam nee yoo xam ne benn bu ci nekk nee bu benn ba ñëwoon mu doy sëkk nee ñu ñëw ci kàddu Cheikh Abdou Mbacké mu bàyyi si Xadi nee ci Serigne Dan Mbacké jiite ko nee beneen bi mu ñëw ci kàddu président Ousmane Sonko nee ca mu yebal ko nee mu jiite ko nee ci digganteem ak kóllëreem Serigne Fallou nee jotal gi nga xam ne jotal na ko seen diggante nee muy kilifa nee Ousmane xam diggante yéen ji mu am ci moom nee mu rëy nag lool nee mu jàpp ko nag lool nee ca xam ko ca fonk ko nee dem bi mu ñëwee ci dëkk bi ne lépp lu may def lépp lu may defati Cheikh Ibra Fall laa ci bëgg jiital kon nee bu duggee ci dëkk bi nee ci maam Cheikh Ibra Fall lay tàmbalee nee bi mu duggee nee ñu jubale ci sëñ Amdi nee mi nga xam ne mooy xalifa kulu Baay Fall nee bi ñu demee mu ñaanal ko nee ñu siyaar ko nee mu yëkkati ak laxasaay jox Ousmane ni ko lii mooy sa tëni ci combat bi
Ousmane jóge fa ni damay siyaare ji Serigne Touba ne dem jullee ji xalifa général sëñ Mountakha Mbacké xalifa général ku murid yàlla dafa yàgg te wér ne ba nu fa jógee Ousmane sol tani bi ko xalifa bi jox xalifa Baye Fall yi ni lii nag ab joxoñ la ni lii nag ab joxoñ la boo xam si moo tax damaa war dem ci liggéey ba ma sëñ Tuubaa di liggéeyloo ne moo waral mu dem ci liggéey ba ca Mbakke ne ak coono ya nga xam ne jànkonte na ko ak moom pour mu yegg fa waaye mu ni bu ma doon dee it dinaa yegg ca liggéey ba kon ne loolu wane na ni Cheikh Ibra Fall dëgg-dëgg ñor na ko bu baax a baax ne bi muy dem itam Dakar ne mu ne ko Serigne Khadim na ngeen toog yéen ba suba ci bisub Serigne Ablaye Fall Ndar ba ngeen yegg fa wane fa sama cofeel joxe fa sama siyaar wax leen ni mi ngi leen di tàllal loxoom ngeen ñaanal ko ci fakkastali ak ndog yi nga xam ni mi ngi jëm si ci moom waxtu wu ne ne ci am na ci yéen yaakaar wu ne waxtu wu ne ne xam na ni bu ngeen ko ñaanalee suñu borom nangu ko it nee na ci njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar ci la bokk ndax sëriñ Fallu mii firnde la ci nee na nit boo àndeek moom ne muy metti mu di la jàppale ne bu amee bis ne war ngaa ñëw ba ci kilifaam ne ñu xam ni fii la ne sëriñ bi nee na loolu moo waral seen tànk tey yii ngir wan si sëriñ bi ni ko ñoo ngi bokk ak moom bis bi di sàkku it nee na nga ñaanal président Ousmane Sonko ba yéeneem ci réew mi ak mébétam suñ borom yeggale ko ci barke Cheikh Ibra Serigne Abdou nag ne mi ngi sant bu baax ne di ñaan sëñ Cheikh mii sëñ Cheikh Bintu mii suñ borom yàggal taxawaayam ndax ne sëñ Abdou nee na ne lii muy wax kàddi sëñ Cheikh Abdou ne du kàddi Ousmane sëñ Ousmane ne mi ngi sant bu baax sëñ Cheikh Bintu Fall mii ku sëñ Abdou fonk la ku Ousmane bàyyi xel la kon moom it sëñ bi ñu ngi la koy dénkaat ngir mu dénkaat na ko ñu nit mu nekk suñu buntu ci kër gi jërë ngeen jëf loolu maa ci xam am na lu ma ci seere sëñ Cheikh Bintu mii sëriñ Bass mu sëñ Abdou Khadir béréb mbee def na fa ma nga fay def jumaay joo xam ni bu noppee ñëpp xam ni jumaay ji Baay Faal la ko def te ajjuma ju jot fii lay jóge dem toog ca mbooye ma ak donga yi bokk ak ñoom añ toog fa ñoom du dugg néeg du dugg fenn ca garab galee lal basangam ni liggéey bii day sama liggéey ci biir kër Sëriñ Tuuba yàlla na yàlla sàmbaram def nga yeggale kook jàmm ci lépp lu fa waaye jàmmu yàlla lépp lu fa jàmmu yàlla sàmbaram nangu la ca te bu la ca kenn ëppale ci barkeb Sëriñ Tuuba